أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كرامي راشدا ومرشدا وفكرة النبي وحلبي أرشدا السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziyaara di ñaanal sëriñ Muntaxa xalifatul muridin suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yi nga xamante ni naal na ko liggéeyal ko Seexul Xadim suñu borom defal ko si lu kawe njortam ak mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba li nga xamante ni naal nañ ko si toolu lislaam suñu borom defal leen si li kawe seen njort di ñaanal sama sëriñ suñu Seex Astu Mbay suñu borom yàggal ko fi lool ba yéene gi nga xamante ne am na ko ci toolu lislaam bi suñu borom defal ko itam lu kawe njort ñu ngi leen di dalal fii si seen Xaadim Rasul TV di seen bi nga xamante ni dafa jox léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom moo tudd yóbbalu koor ñu ngi koy fas yéene def si laaj ak tontu ci wàllum diine kii dafa ni benn waaye nga ni nee na dafa woor mu ne tey jii de su ma àggee kër ga dina dog nee na mu àgg ca kër ga nag bañ a dog muy laaj ba xam koor googee dina wér am déet ginnaaw amoon na yéen a dog te defu ko ginnaaw amoon na yéene dog te defu ko ci wax ji moom daa digge dog maanaam ci wax ji dafa digge dog dinaa ko def nag ba noppi bañ ko def day am waaye bu fekkonte ni dañu dog naa kon màbb na yéene gu mu tabaxoon kon bu lekkee ak bu lekkul yëpp day dog waaye màbb yéene bokkul nag ak dige maanaam daa dige ne su ma eggee kër ga dinaa am naa yéene dog ak wax ni dog naa yooyu naan bokkul kon ba mu demee ba mu egg ci kër ga la mu dige woon dafa soppeeku moo tax loolu noonu yàqu koor bokk nag ak bu maanaam su toogoon ne koor gi daal daa metti man daal li ma jàppoon bàyyi naa ko mu dem wëri ndox ba sonn gisul wala lu muy lekk ba sonn gisul bu ñëwee toogit maanaam koor ga yàqu na ndax koor si mazhab bi day yàqu ci lekk ak naan waaye day yàqu ci yéene dañuy wax ni boo wóoroon ba ngoon jot ba nga dog ba noppi nga ne man li ma wóoroon yëpp yéenetuma ci woor loolu moom mënatoo ko yàq waaye fii ak ba jant bi soowagul saa yoo mabbe yére bi rek koor gi yàqu kon moom ñaar yi la war xool ndax daane dog naa su ma eggee kër ga damay wut lu may lekk wala su ma demee kër ga dinaa lekk wala dinaa dog dinaa nag li ñu digg la mun naa wax dëgg comme mun naa bañ a wax dëgg kon yóbbalu bis bi ñu ngi koy jëlee ci téere boobu noonu nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko bind di Nahju Sëñ Tuubaa mi ngi fay wax ni ku nekk ci bunt di fëgg lu mu yàgg-yàgg dina ubbeeku wala mu dajjeeku kon loolu noonu liñ si jàngal mooy lan mooy yow doomu aadama bi si loo mënti nekk bul musa découragé bul musa bàyyi yow mi di jàng bu ne non man instant yi sonn naa wala jàng bi métti na damay bàyyi dem def leneen déedéet Sëñ Tuubaa nee na nga góorgóorlu na nga jàpp te bañ a bàyyi te xam ni lu mu yàgg lu mu métti
génn di nga mën a réussir. yow fexeel ba yow lépp loo xamante ni jàng bi laajte na ko rek nekk si te nga da koy jëfin comme ni mu la waree. ki nga xamante ni day jàng métier bul ne man métier bi aw ma ci xaalis, métier bi daal dafa métti, déedéet. foofu nekk ci rek nga jàpp nga góorgóorlu loo si li nga nekk nga góorgóorlu si bañ a bàyyi benn yoon, bañ a découragé benn yoon. saa su ne rek nga ci nekk di ci nekk boo su nekkee bu yàggee métier bi dina ñëw, te métier bi bu ñëwee incha allah leen ci topp mooy di nga mën a am ay liggéey. yow mii di commerce bul ne maanaam fan yii de marché bi neexul ngay ñaxtu rek di jooytu, déedéet. yow nekk ci rek ak si lu mën a nekk bul mus a découragé mu bul mus a découragé yow nekk ci gëm ni yow si lii mën nga cee réussir incha allahu rabbi suñu borom dana si defal tawfeex. kon loolu noonu mooy dénkaane bi nga xamante ni Serigne Touba jox nañu ko ñun ñi nga xamante ni mën naa ni ñooy ndaw ñi, ndaxte ndaw bokk na si ñi nga xamante ni ñoo gën a gaaw a découragé ci lépp. waaye nag bu ñu jàppee incha allahu rabbi suñu borom mën nañoo taxaw lépp loo xamante ni ñu ngi koy séetu suñu borom defal ñu ci tawfeex. yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp di ñaan itam suñu borom subhanahu wa taala mu nangu ñu suñu koor. kon assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.